bul nangu mukk ñu yàq sa deru mbokkum jullit ci sa kanam bul nangu mukk ñu yàq sa deru mbokkum jullit ci sa kanam défendral sa mbokkum jullit donte da nga xam ci moom ak ñaawteef soo jógee nag doo ko waar wëlbati ko ba mu dellu si waat ànd ak yow ci yoon wi lii lañu yàlla digal ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soo fexee ba sa mbokkum jullit am naqar mu jóge ci yow muy xalaat di jeex ñu naan waaw kii lu ko dal ba xëy bés mu tëdd parce que jeex na tàkk mu tëdd ñu naan lu ko dal ba mu yàgg mu faatu fekk ab naqar moo ko rey waaye bul nangu teg lii sa mbokkum jullit lii bu ko nangoo teg sa mbokkum jullit nañu ragal yàlla waaye léegoo leeg am koo xam ni day yàkkamti na lool mbokkum jullitam def ak njuumte ba mu tasaare ko ci internet bi WhatsApp ba ak Facebook ba yàq deram ba kenn dootu ko nawloo mbokkum jullit bul nangu loolu bul nangoo yàq sa deru mbokkum jullit ci internet mbaa ci WhatsApp internet bi ak WhatsApp bii day yàq der ak yàq mbokkum jullit taxu koo jóg te fàttalikul ni kat loo mën a dund sag dund la ca des bareetul jamono jiinu tollu day dund fi téeméeri at bareetul de te téeméeri at dund ko du dara kenn ku ci nekk daal bés dina ñëw mu tëdd ci kanamu borom bi tabaraka wa taala du man dara du am dara du xam dara yàllay borom kattan di borom man-man kii day lañu war a ragal ci sunuy jëf ci sunuy wax ak ci sunuy diggante ak sunuy mbokki jullit képp ku yàq der ci derub sa mbokkum jullit ci internet bii mbaa ci WhatsApp beeg Facebook bi day ëllëg di nga ko layoog borom bi tabaraka wa taala waaye nag ku suturaal sa mbokkum jullit borom bi dana la suturaal ci àdduna suturaal la yowmal qiyaam kenn ku nekk ci ñun nag soxla na yàlla suturaal ko ndax ku ne wax nga mbaa nga jëf loo xam ni bëggoo kenn dégg ko mbaa kenn xam ko te yàlla xam ne lépp di la suturaal noo nii la borom bi suturaalee te nga soxla suturaam suturaalee ko say mbokki jullit mbokkum jullit